badal de takna Iki pinchum Gambia La mi nombe imbaso Alagini nimbe iba Dine dale gitlo Akilu mumen do Lambok pas pas ak mamuti Ngir don ta don mamia Dosi dele dinye kachiru Shiria Fatoumbe Dr. Lamine Anbay Mayo imasu am nga jeslay Dosi dele dinye kachiru Lamino ken gun Mbay baso baba koutu bel babu lole Mbay sa mam Nyinga womat banyu yikse Len jeme fagan Ku am velo dile yu pale Komenda ma nga don bu Lamino Bayu yaramo Muhammadu Mustafa Aisha nga du pese ay Dosi dele dinye kachi Neji sekh mo waral Lamino ya ka def bax ci lim Jaratu khalifa moy sa yayi ki dal matna ki ray Cheikh Aline Badara fay moy sa mam ni tu vala borom tari bouchra ci ginaw bir kam ni tu vala min ma katali baytil ahsa moko talif bam ko igite la nar ya sar xolle cha al azar sam bay wali u bane won ci dundam kenu du la gëna Africa, Gambia, Dariki Tiguna Kawe, Harvard University, Nangunan, Yo Gangam Gaji Medical.